yow Alioune Sall yow laay waxal yow loo jotee Sonko ba foo toog rek def di nekk ci deram rek di wax lu ñaaw yow daal boo toogee yor fa jëli daal moom rek nga yore doomu ko wax ci moom wax ju rafet ndax xanaa bu fekkee da nga ni ànduloo kenn soo waxee fii lu rafet boo waxee fii lu ñaaw boog wax fii lu rafet waaye yow deram bi nga nekk rek di ko sawtee fu ñuy waxee lu bon rek ngay tëb di boo dee wax tëb ñaqutoo xepp mel ni ku yamba nekk ci tuba yam yow bàyyi Sonko xamu leen xamaanu leen te yéen a ngi koy fexeel lu bon moom lu baax rek la am yéen a ngi koy utal mbañ te nit ñëpp lañ doon bëgg ñoo ko tey lañ ko gën a bëgg ñun maire yi dañu ngi nii suñu biir kër yi te du man ñun ñëpp bare nañu du soobee yàlla ak yeneen tëba di ngeen ko wax ñun moom la ñu àndal te moom la ñu bëgg tey moom la ñu lu bon li ngeen di wax nag ki daram taxul ñu bàyyi ko bàyyi leen Sonko ngir yàlla ngeen teg ko suuf yow ak Kader moomu nekk seen TV bu ngeen jógee daal moom daal fu ñuy waxee Sonko daal bu ñu nee Sonko daal lu ngeen wax ci moom lu rafet lu ñaaw rek teg ci daram bi lu ñaaw rek te moom ñaawul mën leen ko ñaawloo ndax moom ku gis xam ne jullit ak xam la dafa julli ba am julli wute nag seen kanam yu niin yooyu nga xam fu ngeen tool da ngeen di ñaq bu ngeen di wax di tëb mel ni koo xam ne moom yamba nekk ci tubayam di tëb di xataraayu ndax rek bañ ko rek ak rek sim ko beqati ko rek bañ ko rek te yàlla tax te xamal lu ngeen ka bañ ñun tey lañ ko gën a bëgg nag bañ ngeen ko tey lañ ko gën a bëgg bañ ngeen ko tey lañ ko gën a ñaanal bu soobee rabbi samaawaati wala 2024 dina daagu ba pare toog fa seen xol di dagg te du ngeen ci man dara yéen a bon yéen a yées kenn mag yi nga xam ne moos duñu julli ji duñu tal naafil la bu ñu xëyee bu ñu jógee daal toog ci plateau yi rek di ko xas te xas bu bon bu ne ngeen teg ko ci daram yéen ki ngeen di xas moo leen gën bàyyi leen Sonko leen gën fukki yoon ak juróom-ñett